que mën nga ñu ñëwal tuuti affaire bi nan la demee ak kañ la woon quoi. affaire bi barki démb la woon bésu àllarba la woon ñun nag fekkee wuñ ko man Grand Dakar laa dëkk yaayam sama xew lañ ko woosi ñëw leen wuyu rek ñu ñëw ñun dee rek la ñu tase ñun dee na rek jam nañ ko dee na rek ci loolu la ñu tase waaw. dégg yaay naan dañ ko affaire mboto lan doon problème affaire mboto la woon quoi affaire bi nan la demee carrément. yaayam nee na bu mu fii jógee xale yi 1h ci guddi ñëw nañu fii indi moto fëgg mu ubbi leen ñu ne ana Moussa mu ne Moussa nekku fi ñu ne moto bi la ñu indi woon ñu gaare moto bi yaay ji woo Moussa Moussa ne na gaare leen ko fa ba suba bët set Moussa ñëw fi xool oto bi dem fekki leen foofu lu mu leen fa fekkee nag wax dëgg yàlla mënuma fa wax dara waaye daal fekk na leen fa ba mu xeex ak kenn bu mu xeex ak kenn ki delluwaat ci ay fasam boobu la ñu groupé nag fekki ko foofu pompe ko gaz jam ko yemuñu ci ñu watat ko yóbbu ko ba ci benn mbedd bu xat ñu teg ci jaasi waaw ñu rendi ko mu nekk nag yëf yu metti ñu def ko ku nga xam ne ku teral ndeyam teral baayam ki ñu yaakaaroon doon suñu yaakaar jullite am diine am lislaam ñu amoon ci yaakaar lool waaye ñii ñu def nii tas nañu yaakaar yàq nañu lu nga xam ne mënuñu koo defaraat waaye lépp bàyyi nañ ko ci loxo yàlla ak yonente bi ndax ay jullit lañu dee ku nekk xam na dee ala kulli xaalin ku nekk da ngay dee waaye deewin bi moo ñaaw deewin bi ci boppam moo ñaaw wax dëgg yàlla ak yonente bi nag nguur gi war na jóg ci lii rey nañu bi nag nguur gi war ñu cee taxaw ñu rey sa doom ñaari fan rek ñu génne ko loolu dafa metti moo fi war a jógee loolu moo fi war a jógee nga rey nit lu comme xar waaw boo toogee ñaari weer ñetti weer nga dem nga dajeeg borom loolu dafa metti na yoon def liggéeyam lii nag wax dëgg yàlla war na jeex nga jar sa doom ba mu am ñaar fukki at ak ñaar nga am yaakaar mu ngi ci ndox mi mu ngi ci courant bi mu ngi ci teraanga yi nga xëy gi rek nga xëj ko ndeyam ak baayam affaire bi metti na lool waaye ñu ngi sant yàlla di delloo lépp suñu borom ñoo xam ne lépp suñu borom la waaw lii nag ci kattan yàlla ak yonent ñu ngi ñaan ñëpp diine yi kër lislaam yi ñëpp jullit yi ak catholique yëpp nañu nit ñi man koo jabot yi sonn nañu wax dëgg yàlla sonn nañu nga xëy jigéenam keroog bu muy ñëw ci ngénte gi ñoom ñoo bokk añ ba pare mu yëkkati paas jox ko mu dem ci sama xew bi waaw ñëw leen rek xamuñu lan la ñun ñëpp ñu daw si rey nañ ko loolu mooy tas suñu yaakaaru ndeyam ak baayam tas suñu yaakaar ndeyam ak baayam. def jëf ju ñaaw jooju ñooñu yoon teg na leen loxo ba léegi. waaw dégg nañu de jàpp nañ leen jàpp nañu ñaar na yoon daal def liggéeyam lépp ngi ci loxo yàlla mu ngi seen loxo nañ def seen liggéey lépp ngi ci loxo yàlla ak yonent bi nañ def seen liggéey affaire bi nag métti na wax dëgg yàlla fu métti yem rek weesu na fa wax dëgg yàlla ak yonent bi bàyyi nañ ci loxo yàlla ak yonent bi ak loxo yoon lu war rek na ko def waaw. gis nañ ni rey yi bari na dee yi bari na léegi lan ngay dénk nguuru Sénégal Macky Sall lan lu may dëkk nguuru Macky Sall xale yi mooy suñu doole ëllëg xale yi ñuy rey nii mooy suñu dër ëllëg nga jur sa doom fu nga ko war a juree yar ko fu nga ko yar a juree ñu xëy rek ñu ne rendi nañ ko ñu xëy rek nee na dee na wax dëgg yàlla ak yonente bi nguur gi war nañoo jàppale nguur gi ci boppam war nañoo jàppale Macky Sall war nañoo jàppale war nañoo geesu ci rey na nangu sa alal rey la bu fekkoon dañ doon nangu rek ñu bàyyi la nga dem dinañu rey ku amul dara dinañu rey ku am dara ndax bu ñu ñëwee ci yow xamuñu am nga xamuñu amoo waaw loolu nag moo fi métti te moo fi war a jóge loolu moo fi war a jóge fekkee rek dëgg neex yàlla ñuy wax loolu war nañu Sénégal war na dépassé loolu war nañu loolu tey jii ba toog bay waxu rey bi moo fi war a jóge bu fekkee jógu fi nag ci kattan yàlla bés bi nekk rek ku néew doole rek nga jooy boo sonee nga noppi loolu rek moo fi ne mi salmitimama nenam salminimama tur bi naka la Kardiatou Ba yow mi nga xamante ni yaayu kii nga xamante ni mooy xale bu góor bi génn àdduna est-ce que mën nga ñu ñëwal tuuti affaire bi nan la demee. waaw min mboɗo wawi haalde hen seeɗa Moussa ko joom Moussa ko liggotoɗo Moussa ko jawdi mum tan andi yiiɗa jawdi ñanandi hay goto ɓe tooñi ɗum noon ƴetti jawdi mum ɓe tooñi ɗum ɓe mbari ɗum wiyani waɗani haɓani e mabɓe bonnanani ɓe rufanani ɓe haydara wiya waddani e mabɓe ɓe mbaɗani ɗum enal noon yiiɗi warde ɗum ɓe mbari ɗum bargol mettugol bargol ngol welani ne mette aduna fof nani ɗum
mboɗo yetti Allah noon mboɗo yetti Allah mboɗo yetti ɓinguelam nguel yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna yo juuɗe moƴƴe jabbomo walla haaɗimo e aduna ko yo Allah hokkamo ɗum laakara ɗum tan cettimi e ɓiyam o no heewi am jurum ene nafami ko joom nafoore ko jurum deere ko joom kecco ɓernde salamu aleykum mais affaire bi nan la demee ak kañ la génn àdduna o yalti aduna ko ñande alarba kikiiɗe hedde futuro ko nden ɓe pompimo pompe gaz nden ɓe mbarimo ɓe nawimo ha e rukku mbaɗi paakaji ɓe piimo hawo maayi alarba hedde futuro nden ɓe mbarimo mais lan ngay dénk njiitu réew mi nga xamante ni mooy Macky Sall waaw lan ngay wax état ndax gis nañ ni dee bi bari na ray yi bari na lan nga leen di mayde heewi kadi ko sukaɓe tan mayata Macky Sall ne ñaaga nde ngol ɗo bargol ko bargol tan amde belaɗe yimɓe ne mbarde tan comme no guertoɗi ni min ñaagui Macky Sall yo wat hen doole mum yo harta ɗum yo andu yimɓeɓe ko jiyaɓe Allah hono makko ni ɗum ɗo ɓurti juuɗe min ñaaguirimo saabu Allah yo wat hen doole makko fof no fotirno o harto ɗum ɗo ɓurti eyyi on tan mbimo jërëjëf yaay booy ñu ngi lay gërëm jërëjëf a jarama nenam yo Allah yoɓon moƴƴere jarama merci ɗum tan gandumi e Moussa jarama man la Abiba maag yaayam ñoo bokk ndeeg baay affaire bi nag daf ñoo metti torop bu ñu sañoon du demee nii mais metti na de bu ñu waxee metti wuñu wax nañu lu ñu neex ndax si digg kiyam la ko si digg ndawam la ko jëlee mu doon dee bu metti bu ñu sañoon nag Macky Sall da ci war a def loo xamante diggal boo xamante ne ku rey ñu rey la parce que nii dañoo ñàkk ba pare bu ñu ñàkkee ba pare bëgg a waxwaat lu ñu metti day metti torop nga yor sa alal ñu rey la ndax sa alal ñu agressé la ndax sa alal te yaa ko liggéey dafa metti mais baaluñu ko de baaluñu ko nag mayuñu ko dara baaluñu ko xëy na nag police mu ngi def liggéeyam mais mënuñu ko baal parce que digg ndawam la ko jëlee metti nañu torop loolu rek laa am lu may wax waaye nag bu démb doon tey buñ ko gisoon démb doon tey jour bu mu ko reyee ak bu mu ko reyee rey bu ñaaw boobu bu démb doon tey non dina doon metti kon ñoom ñaar ñooy ànd mais nag ñoo ngi bàyyi lépp ci loxo yàlla bàyyi lépp ci loxo police mais metti na de nañu doxal nag yoon bu ñu sañoon ku rey ñu rey la mu jeex ndax dañ lay fekk si sa alal ñu dóor la si sa alal rey la si sa alal mu doon lu metti loolu rek laa amoon lu may wax. parce que loolu moom même parce que man ba ma ñëwee ñu wax ma ko ku la fëgg 3 heures du matin ne la sa extincteur laa la indil kooku dalaa parel dil yaa ngi dégg ku la fëgg 3 heures du matin ne la diw la ñu indil extincteur am mu ngi nii loolu bu dee naan nga rek di nga xam ne kii ci dil la ba pare nga jënd say fas ñu jël say fas di ci jam ay puso loolu yëpp ci dil bi la bokk kon xam nga loolu metti na léegi bu fekkee ne yow da ngay jënd sa alal ba pare xamuñu nag nu mu demee xamuñu lu ne ci biir mënuñu ko gisee mais ñun lu ñu jot a gis man lu ma jot a gis man lii dil la rek ndax ñëw nga añ ba suur nga julli ba pare nga daal di sangu ba set fóot sa yëre liggéeyukaay ne maa ngi dem joxi samay xar samay fas ñu lekk dellu si waatoo loolu lan lay nuru fekk la nga toog ñu pompe la pompe gaz diri la yóbbu la ba ci ruq rendi la non loolu dafa metti képp ku mu metti wala daa fekk juróo mais metti nañu nag dañoo xamul rek nan la ñuy def mais metti nañu waaye bu démb doon tey buñ ko gisoon policiers yi rek ñooñu njëkk ci moom mais am na nu mu doon demee man jigéen rek man rek sama bopp mun naa koo faj ñi jëf-jëf bi 5 lañ parce que kenn ki njëkk ci moom moo yore pompe bi ki njëkk ci moom di leen dimbali ndekete kooku moom moo gën a bokk ci affaire bi ndaxte dafa ñëw mu bokk ci ba pare magam bu góor bi ko fekkee ñëw ñun dañoo amoon jour boobu ngénte magam bu góor bi ko fekkee ñëw gis ko ne moom yaramam mayu ko pour mu dem xool ko mu jël pompe gaz bi sànni ko ci suuf ndekete policier bi demoon entraînement gis na muy sànni pompe à gaz bi ñu téye ko dugal ko ci biir oto bi kuy añ si yow di reeree si yow doo ko yéene ni moom mun na la rey dimanche la fi gëj ñoo bokk lépp metti nañu torop nag ñi sañoon li war cee jël nag matuwaay bu mot sëkk ku rey nañ la rey ngeen yem
ndax fii ak 6 mois mun nañ dem wutali ko këyit ne dof la parce que loolu moo xew léegi ndaxte kii ci famille bu baax la bokk yaayam miskin la baayam miskin la ñun dañuy foraat rek amuñu dara amoon nañ ci moom yaakaar nag waaye nag sant yàlla waaye metti nañu torop nag salaam. Rama la magam la en fait moom dafa yor ay saret léegi mu yor benn scooter abal ko copain bi léegi bu mu ko abalee mu jël scooter bi yàqu ko bi mu ko yàqee delloo si ko nag mu ne ko waa yow yaa ngi jël sama alal nga yàqu ko après di ma ci jaay doole ñoom ñaar ñu xeex ci mu dominer ko par la suite la dem indi ay xaritam ñu sot ko daal di ko yóbbu ñu daal di xeex ak moom daal di koy kii pompe à gaz daal di koy jam ba pare rendi ko noonu la demee. kii mercredi. ankañ parce que dafa ne 4 personnes lañ ñoom 4 yëpp kii nañ leen jàpp nañ leen. kenn ki moom proche am la xaritam la parce que day ñëw fii di añee fii un jour sax ñëw na fii di ko ne seen kër amuñu dépense mu jox ko 5000 ne ko pour mu dolli ko seen dépense xam nga kooku bëgg na ko mais léegi moom Sénégal jalousie daf fee bari comme gis nañ que xale la mi ngi avancé ci àddunaam nekk soutien de famille ñu ñëw éliminer ko loolu xam nga ne normalul loolu nekkul lu normal suñu dagaloon noonu nag ku rey ñu rey la kon lépp dina jeex mais léegi nit ñi ñooy fajal seen bopp comme noonu la demee nag na ku nekk di fajal boppam bu yaboo justice def liggéeyam ndax heure buñ ko rombee ci mbedd bi moom leneen la ñuy waxante ndax ku ko romb dina ko jam def ko lu gën a pire liñ ko def loolu moom man maa leen ko assuré te ñëpp famille bi yëpp toog nañ pour xaar loolu kon nag mieux vaut que justice def liggéeyam jàpp leen à vie ñoom ñeenti ñëpp waaw loolu lañ wax te jàpp nañ leen. waaw parce que 2 heures la ñuy xaar koor bi ñëw pour jébbal ko boromam instant yi ñaan doo nga ci des nañ toog di julli di ko ñaan nag mais du tee tamit justice war a def liggéeyam voilà. en fait moom lu yaayam jur amul ko bon kenn du ci sigg xool nit liggéey lañu xam julli kenn du ci sigg xool nit bañ na ko ba miinul famille bi ndax baaxam ak yaroom kon genre yooyu dañoo war a dund am avenir takk jabar xale bu ndaw la nga jël ko nii rey ko nii amul jabar amul dara nga jël éliminer ko nii ci loo xamante ni yàq gi fi jaam pat di ko jaay doole loolu c'est pas normal loolu nit mënu koo coacher ci dara voilà mais léegi jeunes yi dañoo inconscient ba nga xamante ni man bu ma déggee ni xale yi léegi ñooy avenir u ëllëg loolu daf may jaaxal kon xanaa léegi kon paa yi ñooy avenir u ëllëg parce que jeunes yi ñooy dem di droguer seen parents yi ñoo njëkk a raté ci seen éducation wu doom dañuy gis seen doom di tux yàmbaa nii ñu koy gis nii bu ñu waxee ñu naan raba ko sonal wala dafa dofuñu rab sonalu leen lu dul di jël lu bon lii rek te war a liggéey yaa ngi fi bari fi ba bëgg a dee nit ki liggéey ñafe am ñetti fasam am scooter am doo leen def lu raw loolu mais non nañ ko éliminer waaw da jël charrette tam jox ko ay nit ñuy ñëw di ko verser voilà léegi loo xamante ni loolu ñun duñ ko coacher famille bi duñ ko coacher jamais bu yeboon nag mu dee fa am na mag bu góor am na mag bu jigéen moom mooy caatu famille bi 22 ans la am 22 ans la am kooku xale la. Ramata Ba laa tudd xale bi man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. xew bi nu mu demee rek mooy ñun ñëpp fekkee wuñ ñun ñëpp dañu demoon gént Grand Dakar kii lu mu waxee rek foofu la ñu woowu yaayam mu ne lu mu jàppoon na ñëw yaayam fekk julli nañu kii ba pare yaayam dem man tamit ma xaar bi ci kanam ma ne comme te xamuñu lu tax ñu wow ko man tamit ma ñëw ma ñëwee lu boobu yëpp affaire bi leerul fekk nag rey nañ ko ba pare te sappoor ñëw na police ñëw na ba ñu yóbbu ko ñun daal bu ñu ñëwee fekkuñu fii dara ñu fekk yóbbu nañ ko affaire bi daal nu mu demee xale bi dañ ko tooñ ba pare ëpp ko doole rey ko ci alalam lañ ko rey ñoom ñëpp juróomi nit xam nga ne ak kenn nit mun nañu xeex bu fekkoon rek dañuy jaakaar ñoom ñëpp xëy na dinañ ko dóor waaye du ñëpp ñoo koy dóor waaye dañ ko pompe gaz
jam ko paaka jël jaasi rey ko comme xar jotewuñu dara xale bi daal daa ñëw pour liggéey ñoom liggéeyuñu xale bi mu ngi liggéeyam mu ngi am alal boobu lañ ko iñaan mu ne lu tax mu ñëw fekk leen foofu ba pare muy am lu muy am te ñoom amuñu waaw loolu moo andi rey bi waaw abal na leen moto bi abal na leen moto ñu dem yóbbu moto bi ba mu yàqu ñu andi moto bi xaaja guddi fekk moom fanaanul fi am naa ne suur boobu lañ ko bëggoon rey ndax heure bu ñu ñëw fekk ñëpp tëdd nañu léegi bu ñu ñëwee ñu fogga yaayam mooy jóg yaayam bu jógee mu ne ana Moussa mu ne Moussa fanaanul fi mu ne moto bi la ñu andi woon yaayam nee na xaaral ma wow magam man mënuma yore garanti boobu mu wow magam ñëw mu ubbi buntu bi ñu ne moto bi la ñu andi moto Moussa la ñu andi mu ne xaaral ñu wow Moussa bu ñu woowee Moussa mu ne waa tegal leen ma foofu moto bi ba suba bu suba bu ma ñëwee dinaa xool sama moto bu mu ñëwee si suba fekk ñu yàq moto bi lu fi nekkoon yëpp ñu dindi ko léegi bu mu demee nag fale moto bi la leen doon laaj sama moto bi de yàq ngeen ko foofu la def leen laaj rek kenn kii jóg mu ngi toog moom ñoom ñu ngi taxaw kenn kii jóg rek jam ko paaka ci biir bi kenn kii jël pompe gaz bi pompe ko kii ku ko jam ci biir moo ko rendiwaat moo ko dóor ci baat di rendi ko waaw noonu la affaire bi demee ñun daal léegi mu ngi si loxo yoon rek léegi daal comme te egg na ci yoon ñu ngi bàyyi yàlla ak yonent bi ak loxo yoon lu yoon def rek ànd nañ ci